My head's underwater, but bismillah asalaamaaleykum sama gaañ yi man la Safis Food maa leen di ziar di leen jaajëf di leen ñaanal jàmm tey maa ñëwaat sama waañ di leen defal beñe bu gaaw chocolis beñe boo xam ne soo leen amee ay gan wala feet ak loo leen am rek wala xale yi tamit mun nañ ko bake at home ak lockdown bi waaw ak lockdown bi xam nga ñu am dara lu ñu bake daal lii daal mun nga ko defar sax sooy tukki ak lépp looy def xam nga mun nga ko defar su ko defee neex na lekk neex na goûter neex na lu nekk ma ne xaaral ma share ko yéen lu gaaw la te yomba léegi li ñu soxla rek mooy suñu farine dañu soxla farine Nido suukar bu 10 nen benn kilo farine bi naa leen bindal yépp 10 nen lañu soxla ak 5 millilitres mu ngi nii 5 ml xorom tuuti xorom rek parce que 1 kilo la ñaari kuddu zest d'orange xolit orange bi ngeen di gratter mu ngi nii moo nekk nii ñaari kuddu rek baax na ñu am fii dinañ fa def beurre dinañ fa def meew baa ngi nii extrait ni vanille ngi nii ak fleur d'orange ak sunquick baa ngi nii léegi moitié bouteille bi gis ngeen mu ngi nii naa fa def daal moitié bouteille xale yee ko sotti ni mais dinaa fa def moitié bouteille bi make sure leen ngeen def fa moitié bouteille bi neex na te yomb na léegi na accalee ñu commencé bismillah toujours ngeen desal tuuti farine en cas mu tooy wala xam nga ngeen bëgg a def moo te ngeen defal toujours tuuti farine rek ci boîte bi moom nag dafa am maanaa nag dafa am classe beñe bu am classe la poti Nido bi yëpp ngeen di ciy sotti du gis ngeen ko poti Nido bi yëpp lañ ciy sotti poti Nido bi yëpp lañ ciy sotti léegi daa fa def moitié tasse suukar parce que sunquick bi dafa am suukar Nido bi dafa am suukar ba pare ngeen seetal seen bopp daal suukar bi naka ngeen ko bëggee da ngeen di seet naka ngeen ko bëggee ngeen defee nu mu leen ni ngeen bëggee suukar am ñoo ne bëgg nañ suukar am ñoo xam ne bëgguñu suukar léegi da ngeen di seet si des na rek soo leen ko mélanger pare ngeen seet léegi nag ma changer gant bi xaar leen ma changer gant léegi dañuy mélanger ku am machine tam ngeen utiliser machine su dul loolu rek ngeen mélanger ko si ak seen loxo ba mu baax mu ngi ne ngeen ko mélanger bu baax léegi gis ngeen mélanger naa ko léegi dama ko defar nii benn baax xool nii pour mun a sotti nen bi bismillah gis ngeen 10 nen mooy dem ci 1 kilo bi 1 kilo 10 egg 10 nen naa lañ bindal foofu yépp bismillah ñu def fa neni ñu def fa salt bi nañ leen bindal bi yépp def fa zetu orange bi ñaari kuddu rek baax na da ngeen di ko xoos ngeen fay def ngeen def fa vanilla ni vanilla baa ngi ni boo leen am rek na ci saf nag gis ngeen 15 ml bi laay def ni bismillah daf si war a saf def fa fleur d'orange nag dama koy jaay tamit boo leen bëggee 5 ml bi mu ngi nii dafa war a saf fleur d'orange saf vanille benn kuddu beurre bi nag bu mu bëri su bëree rek beñe bi day lekk day naan diw da ngeen def tuuti beurre déedéet xaaf léegi 5 litres baa ngi nii moitié bi moo fay dem xaaf bismillah gis ngeen fu mu tollu xaaf bi yëpp dem na si
léegi nag soo leen amee machine ngeen utiliser machine man sama machine bi ñëwagul su dul loolu mun ngeen utiliser lii mbaa ngeen sol gant xam naa si gant laay mujjee mais dama leen di won ku bëggul jël loxoom tamit mun nga jël lii ngeen mélanger ko ba mu baax